day mel ni gàmmu ay jëf la nit ñi dajaloo di ko def te ci lislaam moom kenn sañu te def loo xam wala lépp lu ñu def rek mën nañ ko wutal ab àtte xam nañ fu ñu koy féetale ndax moom lu dagan la lu araam la luñ sib la wala ci àtte bu ñu ko doon xool kon ci àtteem lislaam lan mooy àtteem. waaw gàmmu de ci nin ko xamee noonu nin ko xamee di ko ni defee ci noonu moom lu dagan lan ko jàppe lu dagan mooy lu nu sañ mooy lu lislaam maye du lu lislaam digle waaye lu lislaam maye la mooy kon du lu war waaye lu dagan la lu nu sañ la lu dagan la kon lu nu sañ la sañ-sañ boobu nag bi mu amee ba noppi nag ñi nga xam ne ñoom ñoo koy def ñoom dañoo dem ñoom ba mel nañu ko warlul ñoom dañoo dem ba mel nañu ko warlul mooy nit loo xam ne du farata ci moom waaye nag sañ na ko moom nag mu teg ko boppam fas yéene moom di ko def nga xam day mel na lu war ci moom waaye dëgg-dëgg du war waaye da ko warlu loolu moo tax sëñ bu mag bi di wax na ñi nga xam ne ay kilifa lañ moom jiite ay mbooloo ñoom gàmmu dañ ko war di def waaye war ci maanaam moomu nag maanaam ñoom ñi koy def ñoom jàpp nañ ni ñi doon kilifa ñoom dañ ko war di def ndax xose la bu ñuy jaar ngir bëggloo nit ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal nit ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ man koo roy moo tax mu ne ta'zimuhu yanxatimu ala dawi taqaddumi ñi nga xam ne dañoo jiite mbooloo ñoom dañoo war di gàmm ndax mu doon yoon wu ñuy mën a jaar ba xamal nit ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggloo leen ko ñu mën koo roy. jërëjëf kon xam nañu muy gàmm xam nañu itam ab àtteem mooy lu dagan la def nga xam ne ku ko def doo jëlee benn bàkkaar ku ko deful itam mën nga caa bañ a amee bàkkaar kon ñi nga xamante ne dañuy wax ne bokkul ci diine maam luñ sos la di wax ne bidaa la te bidaa moom am na baat bi am na lu muy tekk ci diine moom maanaam ku def loo xam ne bidaa luñ sos ci lu yent bi alayhi salaam indi ku sos lu ca bokkut wala yu mel noonu xëy na am na daane diine yu lay tegu ñiy wax ne bidaa lañ kon luñ leen di wax. waaw ku ne bidaa la day dañ naan ko loo jublu ci bidaa ndax bidaa dafa am ñaari maanaa yuñ koy jëfandikoo maanaam moo xam ne buñ ko ca jubloo moom mooy loo xam ne munta doon lu baax ndax mooy sos ci diine sos dara boole ko ci diine te doonut lu yonente bi mas a def doonut lu mas a digle am ku ko sos boole ko ci diine sos ji mi jëf ji ci boppam boole ko ci diine wala mu defe ko defin wu wuuteeg bu ko yonent bi doon defee sallallahu alayhi wa sallam fekk lu yonent bi mus ta def am ku ko sos te ne ci diine ji la bokk wala lu yonent bi daan def am ku koy defee neneen te fekk muy loo xam ne yonent bi dañu caa tënk benn mu ne waxtu sàngam lañ ko war a def am ku ñëw di ko def ci weneen waxtu wala mu ne lim sàngam lañ ci war a def am ku ñëw def ci beneen lim wala mu ne béréb sàngam lañ ko war a defee am ku ñëw def ko beneen béréb kooku jëmmi jëf ja sosu ko waaye nag tënk yañ ko ci tënk moom la safaan loola sos la goo xam ne moom mënta doon lu baax lu bokkul ci diine nit bëgg ko caa boole bëgg ko jàppee diine loola itam sos la mënta nekk lu baax lu mel ne
yonente bi sallallahu alayhi wasallam mas nay tukki seen kenn koo xam ne daa taxaw ca naaj wa mu ne waaw kee kan la ñu ne ko diw sàngam mu ne lan la ñu ne moom kat nee na dafa woor te it day taxaw ci naaj wi mu jàpp ne lu baax la daa jàpp ne woor taxaw ci naaj wi lu baax la ak jaamu yàlla la yonente bi ne te nee na it du wax ak kenn da ko caa dolli du wax ak kenn yonente bi ne nee leen ko na dem toog ci kër gi wax ak nit ñi te àggale kooram gis nga la ci am cosaan da koo digal mu àggale ko mu jëmmi koor gi moom lu baax la lu bokk ci diine la moo tax mu ne ko àggale ko waaye nag ñàkk a wax ngir jàppe ko jaamu yàlla ak taxaw ci naaj ngir jàppe ko jaamu yàlla mu ne na bàyyi loolu bokku ci ñetti waxambaane yooyu ñëwoon di laajte nan lay doxale moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay jaamu yàlla yu dul farat biñ leen ko waxee ñoom daal loolu doyu leen ñoom doyut ci ñoom dañ ne yonent bi moom xëy na loolu mën naa doy ci moom ndax yàlla jéggal na ko noonu nag amul loolu kon loolu daal doyut ci noonu ndax biñ laajee daal dañ ne leen moom di guddi gi dana ci julli ab diggante waaye dana ci nelaw ab diggante dana ci naafila ab diggante waaye dana ci nelaw ab diggante koori ngàtt nga itam léeg-léeg mu woor léeg-léeg mu bañ a woor ñoom ñu ne daal loolu daal yonent bi mën na koo jig waaye noonu bootul lu nu jig nan seet lu ëpp loolu kenn ci ñoom ne man daal guddi yëpp dama leen di maasale di julli naafila ki ci des ne man koori ngàtt nga yëpp damay maasale di woor bis yëpp yi nga xam ne dagan naa woor yëpp kenn ki ne man nag mbirum jigéen laay bañ a boole ci sama mbir damay bañ a takk soxna ngir gën a mën a jaamu yàlla ngir gën a mën a sell bi yonente bi ñëwee ñu nettali ko ne ko am na ñu fi ñëwoon tey laaj nu lii nu wax leen lii bi mu leen gisee man leen yéen a waxoon nangam ak nangam ñu ne ko waaw man leen maa leen gën a xam yàlla maa leen gën a maanaam moytu yàlla waaye damay julli ci guddi gi di naafila di ci nelaw damay woor léeg-léeg di bañ a woor léeg-léeg te it damay takk soxna ne nag ku bëgg leneen lu wuuteeg lii nag nga xam ne lii mooy sama yoon ku tànn weneen yoon nag kon bokkut ci man nga xam ne kon ñooñu lan jàppee ak jaamu yàlla te doonut ak jaamu yàlla dëkke woor yonente bi def ko jaamu yàlla dëkke julli guddi yëpp yonente bi def ko jaamu yàlla ñàkk a takk soxna itam du ak jaamu yàlla bañ ko bëggee jàppe dana leen loolu bokku ci kon yooyu yu mel noonu mooy biddaa bu dee loo xam ne nag li ngay def lépp lu yonente bi doon def la lu yonente bi doon digle la lu yonente bi doon xiirtal nit ñi la yàlla xiirtal ci nit ñi ci alxuraan waaye nag tënku leen néewu leen jamono sàngam ngeen ko war a def wala béréb sàngam ngeen ko war a defee wala lim sàngam ngeen ci war a def waxul nañ ci loolu lépp lu mel noonu nag nit sañ na cee tànnal boppam moom jamono jam ko bëgg a defe wala lim ba mu ca bëgg a def wala béréb ba mu ko bëgg a def mooy gàmm ko yiñ ciy def yëpp lu yonente bi daan def la daan ko digle li ci yees mooy tànn ne dañuy bàyyi ba guddi sàngam di ko ca def te loolu luñ sañ la ndax yàlla tënkunu ne jamono sàngam lañ ko war a def waaye dane rek day leen ko def bu ne day leen ko def nag da leen am sañ-sañu tànn noonu guddi sàngam di ko ca def kum neexoon tam mu tànn béréb sàngam di ko fa def kum neexit mu tànn ci lim sàngam di ko def loolu rek moo ci am kon tànn googee nag nga tànn loo xam ne yàlla tënku la ci tànn googee buñ ko tuddee bidaa
mën na koo firi waaye bu baax du doon lu aay ndax bidaa dañ ko jekk dañ naan dafa am maanaam mu muy firi ci làkku arab lu jiitu lislaam di ko jox meneen maanaam moomee mooy rek lu yees luy door a am lislaam nag jox ko meneen maanaam mu dolliku ci maanaam moom wuutuwu ko waaye da caa dolliku ñu bokk fi nekk ñoom ñaar ñëpp la ca dolliku nag mooy luñ sos ci diine jooju loo xam ne dañ ko sos ci diine loola moom lu ñaaw rek la bu yonente bi ne lépp luñ sos bidaa la te lépp lu bidaa ak réer la loolu la ci jublu mooy maanaam bidaa mi ko lislaam joxaat waaye maanaamu cosaan mi te mooy mi ko làkk arab joxoon rek moom it ñu ngi koy jëfandikoo ba léegi di ci jublu rek lu yees moo tax Seydina Omar bi ñuy naafila weeru koor ilimaan di jiitu nit ñu topp ci ginnaawam muy naafila alquran bu jàngee tey ba fam yem boo léegi mu tàmbalaat fa ca toppi ko noonu ba mu ko gisee dane lii de bidaa bu rafet la moo tax boroom xam-xam yi ëpp ci boroom xam-xam yi lislaam yi di wax ne kon bidaa am na ñaar am na bidaa bu rafet ak bidaa bu rafetul bi rafetul mooy buñ sos ci diine bi rafet nag mooy boo xam ne am na fu mu tàmbulee ci anam ya am na fu mu tàmbulee waaye jëmmi jëf ji sosuñ ko lu mel ne alxuraan la ñuy jàng naafila gi ci koor jëmmi naafila gi ci koor sosuñ ko jàng alxuraan sosuñ ko jàng alxuraan ci naafila sosuñ ko waaye anam gi ñu ko doon defee nag wut ilimaan nit ñu topp seen ginnaaw muy jàng tey bu ëllëgee mu tàmbulee fam yemoon loolu moo yees lu yees loolee la jàppe bidaa ba ne ndaw bidaa bu rafet bidaa bii de bu rafet la kon ku ci jublu maanaam moomu dañ ko ne dëgg la gàmmu bidaa la bu dee ci maanaam moomu waaye kon ci bidaa bu rafet bi lay dugg waaye bu dee maanaam nag luy sos ci diine moom doonu ko ndax liñ ciy def sosuñ ci lenn ci diine dañoo tànn rek waxtu wi ñu koy defee te sañ nañ koo tànn ndax yàlla tënkunu ne waxtu bii rek ngeen ko war a def sëñ am di ok jërëjëf Seexuna loolu moom day mel ne dara mu jee toppaat ngir leer na nañ rawatina ci mujj gi rek buñ jàppee ne bidaa baatub arab la boo xam ne am na lu muy firi ca làkk wa ci cosaan buñ ko waxee ci diine lislaam yi itam moo am lu ca dolliku ca lam doon firi ca njëlbeen waaye boo jàppee ci rek ne misaal mi mu joxe ci naafile yu weeru koor yi nga xam ne du lu yonte bi alayhi salaam bàyyi woon ñu koy def waaye ñu fekke woon jamono yonte bi alayhi salaam àndoon lu baax lu rafet la ñu jàpp ne lu baax la kon moo gàmmu day mel ne da nga leen a niirale dañoo mel ne dañoo tolloo kon ab wàccuwaay ci wàllu googu ñu mel ne ñoom ñaar ñëpp bu fekkee ne dañ leen tuddee bidaa dañuy bokk nekk bidaa yu rafet luñ sos ci diine nag te amu ci benn cosaan moom dañuy jàpp ne loola moo taxoon Yonent bi alayhi salaam doon wax ci xadis booba ci ne lépp luñ sos ci diine ak réer la te réer gu nekk feneen lay jëmale ña ko sos ak ñi ci topp loolu lu am solo la lu leer naa ñu la kon àtte bi wax nañ ko ci mooy lu dagan la luñ sañ a def bu doonte Yonent bi alayhi salaam defu ko woon diglewutoon ñu koy def itam lañ cay def ci biir gàmmu lépp luñ mën a fekk fu ko Yonent bi alayhi salaam diglee la soññee ci ñu koy def loolu jàpp naa ne kon noonu la suñ seex naa leeralee loolu mu leer nañ jërëjëf Mbàkke ci leeral yooyu am na solo kon xam naa damay lay bàyyi nga dallu tuuti ma ñëw ci suñ Cheikh Mbàkke Ñaŋ moom inspecteur la di jàngalekat jiite kuréel gi jiite wàllu scientifique ci daayiratu Rawdu Rayaahiin sëñ Cheikh Mbàkke Ñaŋ dañoo bëggoon nga ñëwal ñu nag ginnaaw bu ñu xamee gàmm mooy lan ak lan moo ko waral xam nañ ab atteem solo si nga xam ne gàmm am na ko solo si mu am
boo ñu ko doon leeralal lan nga ñuy wax. jërëjëf sëriñ Hamdi jërëjëf tamit sëriñ Cheikhouna ci kàddu yu am solo yi laytaay yooyu lu ci mënutoon a ñàkk la. sëñ Amdi dund gi ay jamono la, barab la, xew-xew la. barab dana am solo boo ko dendaleeg beneen, jamono dana am solo boo ko dendaleeg beneen, xew-xew tamit dana am solo boo ko dendaleeg beneen. kon bu ñuy wax gàmmu, jamono mi ngi ci, xew-xew mi ngi ci. bis la boo xamante ni jàpp nañ ñu yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci la feeñ. jëmmi feeñ ngir feeñ rek taxut ñuy wax solo si, waaye ki feeñ kan la ak ban taxawaay la am ci dundu doomu aadama yi ak ci doxinu àdduna bi, loolu moo mujj jeexital ci jamono ji, ci bis bi, ci guddi gi, ba jox ko beneen gëdd ak beneen wàccuwaay, muy jëmmal leneen lu bokkut ak guddi yi, yeneen guddi yi di jëmmal. ndax guddi googu mu ganee àdduna keneen gane na ci àdduna, waaye taxut li guddi gi di jëmmal guddi keneen ku dul moom gam àdduna jëmmal ko. kon xew-xew bi wala boog ki ñëw jeexital na ci. kon buñ bëggee xam solo si, dañuy diglu lan la ci boroom xam-xam yi wax, boroom xam-xam yu ragal yàlla yi, ban wàccuwaay la am ci diine ji ak ban jeexit la am ci dundu doomu aadama yi, ci dundu jullit ñi. wàccuwaay bi moom war nañoo jàpp ni dundal gi du rekk fàttali ko ab xew-xew ci la gane woon àdduna rek mu jeex, waaye dafa weesu loolu, dafa am leneen lu muy jëmmal. ndax ni ma ko waxee, bu ci ganee àdduna tamit keneen gane na ci àdduna, waaye lan lay jëmmal? dafa mujj di jëmmal mbir moo xamante ni ki ci ñëw dafa bokkut ak ñeneen ñi ànd ak moom ñëw ci même guddi gi ci daraja. taxawaayam tamit dana wuute ji ak taxawaayu ñim àndal gane àdduna ci même